waa Holding Events ak Sidi Diop ñoo leen di may seen revue de presse mbokk yi waa Holding Events ñoo fi fas yéene indi Sidi Diop le centre du peuple doté d'une belle voix ni que le 18 mars ca place de France entrée unique 3000 VIP 10 000 table sous réservation Sidi Diop fas yéene yëngal Thiès le 18 mars ak Holding Events événementiel autrement moo leen di may seen revue de presse nuyu naa ñëpp fii laay tàmbale génn ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan wax la li xew ci réew mi askanu sunu gaal te naka la ñu wàññi li nga xamante ni moom moo di loyer ci réew mi askanu sunu gaal gi rek coow la daal di ni njombay ubbil yéenekaay bi diggante bailleurs yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy dëkk ci kër yi di luye yëglekaay gi ne coow lu metti tu fatt traj la ñu nekk fi mu toll nii l'observateur yëglekaay ne lu tolloo 436 plainte la ñu jébbal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yi soo bëggee xam département ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa ëpp laa la wax yëglekaay gi ne ci ay coow luyaas ubbi l'observateur du ko romb ba tey moom l'observateur coow li ñu nemmeeku ci géewu lamb bi itam yéema ne te doy waar ginnaaw combat ba l'observateur dem na ca arena lam fa gisal yéeme te doy waar ma ne la yàq gu fatt traj lañ ca nemmeeku saccage boo xamante ni kenn xamul lees ko mën a dippee ndax yëglekaay bi bind les stigmates de la barbarie waaye barbarie yi daaw ñu def lii ñu dem yenn jigéen yi nga xamante ni ñoo ne ci réew mi te xëy na seeni cër wala seen forme demewul na mu mën a demee te seen moroomi jigéen yi di leen reeka tappaas lees war a daq la de ay xas ay saaga ay gaaruwaale lu jigéen ñi di bari lu ñu amal la ci réew mi nga nekk ak nit mbaa nga dëkk ak moom rek mu ñàkk ay forme yow nga am ko ba ni faaj di gaaruwaale vidéo ak sinap waay mu yàq na réew mi yéen waa réew mi askanu sunu gaal ndax xam ngeen ne ga nga xamante ni moo di Hadjibou Soumaré di ministre ba woon yóbbu nañ ko garde à vue moom Hadjibou Soumaré day ma nga yëkkati ay kàddoom naan dëggalu ma dara affirmé wu ma dara confirmé wu ma dara waaye lu tax nga wax kon nag Hadjibou Soumaré ne ba may wax de damaa wax en tant que chef mouvement politique looloo ma tax a wax di laaj rek te itam di xaar ba nëgë ni li nga xamante ni moo di tontoy njiitum réew mi président Macky Sall moom Hadjibou Soumaré day ne xam ngeen luy hypothèse waaw hypothèse la wax ni moom la wax ci montant bi mu wax di 7,9 milliards yi cey lii laas yëglekaay dikk ñun ci li nga xamante ni moom la Hadjibou Soumaré wax enquêteurs yi l'info yëglekaay ni ma ak lu man di wax day moom placé nañ ko garde à vue moom Hadjibou Soumaré bés bi la jour dëggal ni waaw la police marine Hadjibou Soumaré maître Adama Gueye yëkkati ay kàddu ne Hadjibou Soumaré day tontu na question yi nga xamante ni moom lañ ko laaj yëpp Ismaïla Madior Fall nga naan ñi nga xamante ne ay faiseurs de trouble lañ nañ leen arrêté nañ leen jàpp juge leen le mandat yëglekaay ni ma ak lu mën a xew daal Hadjibou Soumaré moom amal na guddi gu njëkkam dafa nu ko placé garde à vue waay une nuit noire lañu ko dippee indépendant yëglekaay ni ma Hadjibou Soumaré nag fa nga xamante ne fa la tee ngooy ca ba dëgga du leen lu dul man day dama doon la question ci joojale jamono de Bougane Gueye Dany ma ngay wéy di dëggal coow li nga xamante ni moo dox ci digganteem ak Mansour Faye yëglekaay gi ne milliards yi mu wax est-ce que koppar yi mu ni moom la ab laa la wax ci turu réew mi le tolloo 98 milliards Bougane Gueye Dany dee ngay wax di wax bay wax compte ba nga xamante ni ca la xaalis ba ne doxane numéro compte ba nga xamante ni moom la ñu defoon dépôt ba yëglekaay gi ne moom Bougane Gueye Dany ba tey ne ka signature ba du kenn ku dul jigéen ñaalepp Mansour Faye l'évidence yëglekaay ni man nay leer loolu la Bougane Gueye Dany bëgg moom li mu bëgg moo di Mansour Faye dikk laa la wax waa askanu sunu gaal bi leeral leen xaalis bi anam 98 milliards nag da dul kopparantu ay koppar la yëglekaay bi ne moom l'info mu ni ma Bougane Gueye Dany dëggal na boppam ma ngay gën a wax di persister Dakar Times si yëglekaay ni ma moom kay Bougane Gueye Dany ma ngay def ay révélation laa la wax ci lu jëm ci 98 milliards yi lée L'Indépendant yëglekaay ni ma waa Yewwi Askan Wi day ñoom ña ngay yëgle 48 heures la yëglekaay bi fësal ni dañ fay fës séene wane seen bopp ñoom waa Yewwi Askan Wi ñaari fan yoo xam ne dañuy yëngal réew mi lée l'info yëglekaay ni ma yeewu bandir les muscles et avertis ñoom fi mu toll nii tembe waaye Yewwi waajal nañu seen bopp de taxaw nañu nu dara du leen tere def li nga xamante ni moom lañ bëgg a def ci réew mi observateur yëglekaay ni ma ñoom kay la ñu bëgg moo di meeting le 14 le 15 ñu daal di mars waaye ku ne xam na ni le 16 mooy procès Ousmane Sonko beeg Mame Mbaye Niang yëglekaay bi ni ma Yewwi kay lu mu bëgg moo di gouverner mbeddi askanu sunu gaal gi lee Vox Pop yëglekaay ni ma moom kay siga meeting la woote ak manifestation boo xamante day am ci département yëpp yi ne ci réew mi askanu sunu gaal gi niki le 15 Ousmane Sonko ba tey yëkkati ay kàddoom wax yëglekaay gi ni ma Sonko averti Macky moom day ne autorisation ñàkk am manifestation yi dina am ci réew mi de le 15 mars 46 département yëpp génn wane seen bopp laa wax Ousmane Sonko ba tey yëkkati ay kàddoom naa man ci sama jëmm bopp man Ousmane Sonko maa joxe ordre bi ñoom bu nu bëggee ku nu jàpp nañu ñëw ngooy ma yóbbu léegi ko yëglekaay ni ma talaata gi nu jëm kay waa Yewwi Askan Wi woote nañ siga meeting le 15 ñu mars way le regard yëglekaay ni ma ñoom waa Yewwi Askan Wi kay ñanga ak seen tenib combat Khalifa Sall yëkkati ay kàddu ni na ñëpp génn moom day mobilisation la woote di ci fal naan njiitum réew président Macky Sall bëgguta organiser ay élection yu transparent yu jaar yoon Moussa Tine ne ñun day ci ab dictature assumé la ñu ne Ousmane Sonko yëkkati ay kàddoom ne du ma jóg ci dénoncer les magistrats tordus record yëglekaay dikk ak ñun ci jongante gi nga xamante ni moo am di weq jiital gi dox ci diggante askanu sunu gaal ak Gambie U20 yi war a tase Pape Demba ni du bàyyil dara Adama Bodian di match sub derby man la Sénégal ak Gambie ñooy daje ci Égypte ab final yëglekaay gi ne Gambie ne Sénégal du ko yóbbul
Sénégal ne ku ne xam nan ñu ci sa baara mun a tës su dem ca jàggi ruur ga seeti Baye Mañoon ak Bébé Saloum ana kan moo ci war a tas sa baara mun a tës sa morom ni ki la 12 mars sunu lamb yëgle kaay jàggi ruur gi ne ma ki nga xamante ni moom moo ëpp bës ci jàggi ruur gi kooko Balla Gaye 2 lay wuyoo bari mbooloo lool moom Balla Gaye 2 nekk star bi nga xamante ni bu doon tànn la grande star de la lutte sénégalaise Balla Gaye 2 lay doon doomi Double Less Triple Less magi Sa Thiès ñoo jël ndam la café de balaa neex saf jaar sëy laatit bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin jëf jërë ngeen jëf jaa ngeen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi waa coow li ci wàllum lu yaas gi nag wërta mën a am nag wàññi na nag da ngeen di wàññi nag tegam wàññi na nag moom da ngeen a war a wàññi waaw waaye waxunu nu ñee lan wax ak ñaa na génn leen leeral ñi war a wàññi ak ñi wërta wàññi ak ñi war a wàññi nan wàññi wax ji loolu la wax ji loolu la segam wàññi nañ lu yaas waa doo wàññi rek ak lu mën a demee waaye nan la njiitum réew mi di wàññee gouvernement ngi wàññi nga ni doo wàññi waaye wàññi leen waaye bu ko defee coow bañ a am seen biir mi nga ko nuyu naa ñëpp nag bëggee ñëpp jox ñëpp seen wàcc waaye kontaane leen nag bu baax a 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 baax yéen ñëpp waaye xasante gi ci wàllum yi dox ci diggante jigéen ak morom ma loolu it nanu ko ba waxuma coow la ca arena mbër moom yàgg naa raak bu nu ko mënee ba moo gën waaye xasante sa moroomu jigéen ngir nekk ci benn koñ wala ci génn kër nga am ay forme moom amu ko nga ko cee xas loolu pour lan la di ko gaariwaale di ko ci saaga loolu pour lan la ñun Sénégal lañu ne Sénégal lañu ne waaw kon lépp loo xamante ni luy gàqal sunu réew mii la war nañ koo mën a dàq ñun ci réew mii la ñu ne di réew maas ko sunu gaal xasante gi jaru ko fi moo tax lu ne ngay dégg gone yi jigéen yaa ngi naa ne doom ngir seen ans yi rëy gone yi jigéen yaa ngi def lii yaa ngi def laa ngir def lii ngir def laa lépp ti wuti forme góor ñi nee ñu ñenn ñi ay forme la ñuy wër numéro bi benn la yem leen te duy ci soo yi sangu mooy jàmm ji nan dem bala noo wax lu ëpp waaw Sidi Diop dafay ñëw le 18 mars waaw Holding Events ñoo ko fi woode ca Thiès place de France l'événement c'est autrement ñoom noonu la ñu tuddee seen bopp waa Holding Events ay artistes yu ne ci réew mii ñoo ko moom artistes yu ne ci Thiès kaay gi yàgg lii na bégal na ngeen ci ñëw de le 18 mars ca place de France waaw Sidi Diop moom ñoom jàpp sama waa ji ba naaya waaw Ndeye Ndiaye dina neex di bañ a neex nanu xel kaasu café yi waaw nan ko xelli café de moom da nga koy jox ko yelloo ñépp a ko yelloo nag ñi commenté ñépp bu ma sañoon ku ci nekk ci yéen dama lay fekk fa nga ne ni la jàbb sa kaasab café ñi ko déglu ci WhatsApp bi dama leen di béggee ñi commenté seeni tur maa ngi leen di béggee Jibi Baax maa ngi lay nuyu yow laa fekk ci kaw Papa Thiaw noo def maa ngi lay béggee Cheikh Omar Diop Papa Diop Ndumbe Tine waaye sama xarit bi soo dem boo kenn du moom ci man kenn la ci man ba nu xamante ni nga ni yàqu ci dara waaw maa ngi lay béggee ki ne say madame Camara moom it kenn la ci man lu neen la may defal sama xarit bi maa ngi koy nuyu Lahat Diop maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax waaw sama xarit sama waay bopp yow it maa ngi lay béggee pour loo yow it sama waay nga moom it lu ne la may defal waa ji waaye mook Aboubacar Dabo béggee naa leen kontaan naa leen bu baax a baax a baax numéro WhatsApp bi 78 la 296 29 67 ayca mi ngi noonu ma béggee bu baax a baax Dame Kunta béggee Absa Gueye béggee Cheikh Wade béggee Mariama Ka maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax Kapulo Jéeri borom nag ak meew yi maa la tàggee noonu xanaa kontaan nga Xaadim Jaañ maa ngi lay nuyu Mor Cheikh nuyu naa la nuyu naa ñépp nag bàyyuma kenn nag bégg naa ku yàlla bind ku may teewlu ku ne rek bégg naa la mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi dig daje ba suba ak jàmm ak salaam seen mbokk seen xarit Fall Damel sëtu buur siin bàyyu Sëriñ Saaliw tey la aljuma mu baraak balonte ak sàqu sarax te tuub waaw da ciy baax jërë ngeen jëf